تبارك الله تنباخو يلا أكرتنا خينا تيلي تحو الصوت توتي ويلي ورا الله لمانا مويني أسمان سيدمي خمجين ني خينا الله موتاق ني دفتي قلت جاكو جي تبارك الله نيان تبارك وتعالى ومتل نسمي بولين yene di nuyu nak wajuba sip di ci jital ci fi dine di ci jital ci wayju sunu serigne ci mohammed bahaja mu sedd min ko su bol bolem nga xamanteni di ci dine kon bu ko defé ñu tambalé ñaan ni def fatiha bi rabbil khalaq bi rabbil nas bi li waqtan bi ali sattu salam ni ñaan yalla yalla may ñu tambal ci bismillahir rahmanir rahim ñu aggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحواس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد الفاتح من الصلاة ما في الحق في الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الخاتم والمشتاق العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دخني ووصفي آيات له زهرت ظهورا نقرا ليلا على عالمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص خطرا غير منتظم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما تتاول امالي ما
هذه إلى ما فيه من كرم الأخلاق والسيام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آياته حق من آيات حق من الرحمن مقدسة حديمة صفة موصوف بالخدم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وأن عاد وأن غرام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دامت لدينا ففاخت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدوم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدوم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محكمات فما تبحين من صباح لذي ثقات ولا تبغين من حكم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما غربت خط إلا غدا من غراب أغدى الأهدي إلى ملكي السلام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. ردت بلغتها دخوى مغاردها رد الخيور يد الجاني عن الخرم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ردت بلغتها دخوى مغاردها رد الخيور يدا جاني عن الخرم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا غمان كموج البحر في مدد والفوق جوهره في القصن والخيام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. فما تعد ولا تخسى عجائبها ولا تسم ولا تكسر بالسلام. خضت بها عينك ريحا فقلت لها لقد غفلت بها
Thank you.
وسرى ورملي يتبعوها نجم السماء ونبع الأرض والمدار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وقد تجاوزني مسا في الجبال كما يليه قطر جميل الماء والمطر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق وغدا ما خوات أشجار من ورق وكل قرف عدا يطلى ويستتر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والوعس والطير والأسماك مغنم ياليه الجن والأملاك والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والزر والنمل ما جمهره بك والسهر والسوف والأرياس والوبر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما أهات به في المرمخ وما جرى به أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد نغمائك لا يقيم مذكر ومذكر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يضرفون بها أغلى السماوات والأرض أو يزال مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملء السماوات والأرض مع جبال والفرس والغرس والكرسي وما خسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما آدم الله موجودا وأوجد مخدوما صلاة دواء مولاي صل وسلم دائما
من عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جمع آدم الله موجودا وأوجد مخدوما صلاة دواء من ليس غسيل. مولا يسلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما آدم الله موجودا وأوجد مخدوما صلاة دواء من ليس غسيل. مولا يسلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تستخرج الحد مخجم في الدهور كما تخيط بالهد لا تغني ولا تزال. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رعاية وانتفاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيختبى. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد أضحى فيما قد مر من عدد مغدر في أضحافه يا من له القدر. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مع السلام كما قد مر من عدد ربي ودائكما والفضل منتصر. مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل ذلك مضروب بحقيقة في أنفاس خلقك إن قالوا وإن كسروا. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واغفر لغا وسميرا والمسلمين جميعا أن أينما قدروا. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واغفر لغا ونازميغا والمسلمين جميعا أن أينما قدروا. لم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واغفر لغا وقفزيغا والمسلمين جميعا أن أينما قدروا. مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كله والهم عن كل ما ابغي اثقلني وقد اتى قادعا والقلب منكسر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كله نرجوك يا ربي في دارين تدعمنا بجاه من في يدي سبق الخجر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كله يا ربي اعظم لنا اجرا ومغفره فان جودك بر ليس ينحسر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله واغد الديون اللغة اخلاق دقيقه وفرج الكرب ان انت مقتدر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق وكن لطيفا بنا في كل نازله لطفا جميلا به اهوال تنحسر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير بالمصطفى المجتبى خير الانام وما جلالة نزلت في مدخله السور مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق ثم الصلاة على المختار ما تلاوت شمس النظر وما قد صغصغ الخمر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله ثم غدا ان ابي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله وانا ابي خفص فاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه العمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله وجد لقسمان زين نورين من كمالك وجد لقسمان زين نورين من كمالك وجد لقسمان زين نورين من كمالك وجد لقسمان زين نورين من كمالك
يصلي وسلم من عبد على حبيبي
خاتم رن مي موكو ديف جوروم نياتي ات موتاخ لو نيت دي داف ريك نا فخي ام سي نديغال نداخ دوغلو امول نديغال مغي ملني جند بورتابل بو امول سيم غاني دا نجي ووتو ولا نجي كونيكتيو لو باري باري فخي دو سوتي كون نيت دا فاي ام كليفا كليفا غو مات كليفا لا واخنا ko xamanteni ni yaqih fi tariqihi almahaliki comme niko ibnu ashir waxe wonare dugg ci safan daf koy xam famu nek lolou dafa bax ci julit bo amé kilifa gu mat kilifa nak bu mo xol gannaaw ndax bo xolé sa gannaaw rek da ngay yaqule ñuy ndokel wa loto ndax it yaatal gi mo waral li ndax amna no xamni buñ ko fi ñëwé won ah ñu gis ci xatal xeyna dinañ ko def mais ci radio balay yeb di ni suñu wala suñu xarit imam belal daf ma jinjé ko lo xamni mënu mako fay waye li yonnati bi alayhi salatu wassalam wax ne bula nit defale ndiek nang ko fay boko munta fay nga ñaanal ko kon ñu ngi lay wax atallahu baqaka wa satara uyubaka wa ja'alaka min al-abrar di neew suñu president daayira ndax bo nekké ci noto mu jita daayira bi muy señ ndongo man yaguma xam sax ni moy president daayira bi ndax woyof gumu woyof ak efancé wu gumu efancé wu lolou nak dañu wax ni moy tektale matuk doomu adam ko gis mu reuy rek ragal ko ndax amna lu muy neub mom lolou muy protéger nak motax mu reuy di nuyu suñu borom dekk yi di ci jité suñu mag di suñu wëllere ku bëgg lu baax lool muy señ ali bami di nuyu serigne badagay waye di nuyu suñu mak serigne malik gay ñi ñu daan andal rek lañu andal moy ñi ñu tuddé groupe jotaayu alquran té suñu mak ji jité ko di sidi jeen suñu bilal di suñu mak papa ga jaga ak xalé dekk bi yeb ñu ci bari ñew na li doon ñaka dal sama xel bu mu ñewé di def activité yi moy xalé yi bañ ko nangu ndax xalé yi ñoy avenir wa yenenti bi alayhi salatu wassalam biko yalla inde makka ci mbaxam mu may len ko waye xamuñu ko ñako topon ñep mo len mak te mom ñeen fukki at la amon ñu nan xalé yu ñak kilifa yi ñoko top ak ñi nga xamni tekki wuñu dara boba makali fi xew motax li yonenti wax ne la xewon dana delu ci mo delu ci legi boba bu ñeek ñaar yi lañuy xol dara ja xaliss boko amul rek boko te bari na jaamu yalla bo xamni soko rombe sax do ko nuyu buzul won moma yalla tas adina yonenti be ko wax joxe na ci misal yu bari ñuy nuyu ñepp rek bayiwunu kenn goor ak jigen mak ak ndaw di sante yalla ñu yalla fayal suñu goor gi Seyd Alhaji Malik lo gis rek dafa am sabab bu deme ba bur duñu diko jang ci Madinatul Munawwar alamul islam bi yeb nanguko duma wax ñepp way ñi ci ëpp kon sante yalla la té li borom maqam wax ni al fadlu lil mutaqaddimi ngeenel dal ko ko sos mo ci ëpp la ñata top ndax yoonenti bi neena ku ci sos lu bax di nga am fayu loola ak fayu kep ku ko jëf ba yowmal qiyam té du wañ ci seeni fay dara ñaata geewi wasifa ñaata tag yoonenti bi alayhi salatu wassalam té xam nga dañu lay jangal njabot borom xam xam du xatal manu nayam ci ay téré bopam limu talif doyna seuk
waye mune ah dafa am sama mbokk mo xamni dama gis ni bëgg na yonent bi te ku bëgg yonent bi ma bëgg ko muy imam busayri kon nak guddi gi nga xamanteni ni ci lañuy tag magale yonent bi alayhi salatu wassalam ak juddom bala mo ñew dinañu sakku fukki fan yo xamanteni ni ci limu wax yonent bi rek lañuy wax bu dexe ñu nappalu ben fan ge fukki fanel ba ak ñaar ñew lutax lolu fuk ak ñaar dafa nek chiffre bo xamni dafa am solo lol man ko don wax ak ben way mu na ma yeen wer di ngeen wer na boko defé juroom fuk ak ñeen fuk mané ko juroom julli lutax ñu ko juroomi rakka manu ko def yeneen rakka juroom nga fi ñettangi fi ñeentangi fi ñaara nga fi wa legi lutax def ñu lepp juroom rek wala ñu def ko témer lim mo yor adina bo sété technologie jamono sax lim ko yor bo alquran di wax na alayha 19 wa lutax mo ni 19 fuk ak juroom ñent ño ga ño nek ci safara mom lañu tuddé malaikatu zabani yalla ñu yalla muccel ci ñom yalla buñu leen gis ah burdu li ci upp ndariñ moy ku ko takko te muy deug ci yow bala ñaari semaine nga gis yonent bi te ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muccel na la ci suul khatima muj gu ñaaw ñun nak muj gu ñaaw moy ko to fiir ku febar lu yagg ku di dedet muj gu ñaaw moy dedem safara yalla ñu ci yalla muccel temps bi nga am ci adina yeb bu fekke jaamu wo yalla ben tiers ci safara rek dang koy fatte lo sonu sonu ci adina bu fekke yaangi jaamu yalla yaangi jaamu yalla ben tiers ci aljana nga fatte choona bi kon choona bo xamanteni ni danaka matul minute nga fatte ko jarul jende ko li nga xamni day sax abadan moy al-akhira jamono biñ tollu nak jikko yu soppé ko no lol li gën doy war ci boy sétan réseaux sociaux yi moy kuy wax rek ñu ngay déglu famu amé fu joomé pour ñu jël njum té la del wax junni wax yu baax ben njum té rek ñu top lako té yow yaangi ligé yaangi julli yaangi war xamulo ndax nangul nañ la سيدي حاج مالي رضي الله تعالى عنه كان واخ داف دان واخ ني لي ما لن تكتال نين سي نيك جابو كو تي موي سنة يونتي بي نون ني نييب ماك يينا سي ام خامو ني فون لن جيم يونتي بي مكو يالا نيكو نيل نيت ني لا توپ نيلن خاوما الله نو يالا يجفلنتك مان باسكو دا فاي داغي جفلنتك كو خامني بوروم سان سان لا تي داغي ليغي دولو واخ ني نانغو لي گن دوي وار سي جامونو بي موي ري دا فاي باري yonte bi sallallahu alayhi wasallam neena ko xamni lu toll ni pep suuf ci reey mu ngi ci xolam du dug aljana muko ñu ne ko lan moy reey mu ne nga gis deug mu joge la ci ku joge ci kula neexul nga bañ ko lolu moy reey deug go xamni leer na leni deug la waye ki mu joge dal mak mom jibawul kon deug gi duma ko nangul lan lay set moy na set rek fuma ko jame ba jam ko fa wër di yaq deram yonte bi nak neena ku ko yalla natto yalla ci yalla muccel bu yowmal qiyamé lo amon ci ayib yalla dala koy feñal dañ ñu amon na genn goor go xamni jaamu yalla am yonte bi ko netti jaamu yalla am demewul nonu sax waye yalla daf ko defon mu fonk doomu adam nekkon commerçant di wax doom ji nako sama doom bu nit bu la nit lebe te dolem demewul nonu boko mané bal bal ko te yalla tax bimu genné adina dom ji gis ko ne ko waw nan la yalla def ak yow mune yalla de daf mani sama jami ni ma len ma la len gëna yërem comme ni nga len doon yërem nak di doxal ci ñom sutura sutura soso la doxal ak man ba duggal ma aljanna kon ñu bayyi di gëstu ayib ni ñu damay wax ni ci jamono ku nekk amna lo bëggul mu feñ kullu ibn adam la yonent bi wax khata ñepp ñoy def lu bon waye khata lay doon joomte budé xet mom alquran daf ko téré bo ba mu démé ci ray ay say doom dani inna qatluhum kana khitan kabira kon khata ak xet bokkuñ xet moy bakar bi nga tay def ko khata nak moy li nga joom def ko sharia lo tay dafa am fo xamni daf la fay condamné waye li nga xamni da nga joom yalla ni la buntu njegal yi yatuna
djegalul ma bal yanti wax na ni giñ na ci ki nga xamni sama bakken mu ngi ci loxom mom non la dan giñe dawul wax comme ñun ni ñi def man buma tangé rek barké seigne babakar kessé ay yalla dañu ko bal ndax barké ba yalla ko may wa wa yonent bi daf ko téré nak da téré nga giñ ci nit kudul yalla motax da dan wax na walladhi nafsu muhammadin bi yadihi giñ na ci ki nga xamni bakkenu muhammad mu ngi ci loxom neena li iblis di def ci njaaxum yep bu jéggal won yalla yalla jéggal ko kon nak ñu moy tandi ko duggu ci digënté yalla ak jaamam yi bo gisé duma genn di sété kenn da ngay jog di wuttu ya ba dem am fa bakaru jëw xam nga jamono bi dafa yaq suma ñëwé sété ablay ñu wara waxtaan ci suñu mbiri bop ñu daal fay nekk papa gajagami ni la mel ni wa ñun ñaar ñu doon wax nak nan lañu mel duñ ko wax mukk motax jaam yi xole len sen borom wa laqad karramna bani adam yalla daf ni giñ na ni te woor na ni qad tahqiq la wa gi wa qasam la ak lam gi giñ na ni te woor na ni ñun yalla ño teral doom adam kon nak yalla mi teral ko ku nga bëgg teddadil ku yalla teral bokku na ci wayadi yalla ci yalla muccal ah burdu amna ci kayfiya bo xamni boko jangé rek da ngay gis yonenti bu féké nak préparé nga ko boy teud nga sel fi ngay teud sel nek ba nga xamanteni nga koy jangé bo teudé photo bañ fa nek ndax malaika yi dañ ko dañu xawa ragal photo bo jange maulaya salli wa sallim bi gannaaw buntu bu nek def ko altine bala ñenti altine jot nga jakarlo sang bi nam ko yalla met def melalon ci adina te gis ko mo neex aka doy war gis kilifa yi nga xamni ño nek barzakh barzakh يوم القيام ñoogul ñom ñu ngi gis surtout al khamis bi yalla daf leen di ubil kiray ñu ci bari di xaar ay ñaan yo xamanteni seen njabot mo leen koy ñaanal waye leleg day am ño xamni dañuy xaar ba sonu ndaysan motax ñu ni nit dina jokk way juram bo way juram gërem way juram genn adina jeppi ko ndax du koy ñaanal motax ñi wax na ndax al qur'an dina jëriñ neew xamnu li ñuy wax sax ndax arab day wax walat dom dafa am domul hissi ak domul maana xam nga yonent yalla nuh bi ko yalla ne innahu laysa min ahlika domam la doon wax de ndax yalla daf ko jox garantie ni ko dina la muccel muccel sa njabot bi yalla natolen mbeun momu ñew yalla rayale dom ja mu dadi ni yalla sama dom day bokku na sama njabot tewlo dige def ko yalla ne ko innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayr salih ne ko non la jef ju bon di def ku bax motax ñu bari ñukoy firi lele ñu daanu alquran fo nga jang balagha na ki wax motax bamuy wax ak yonenti bi daf ko ne wajal inna sanulqi alayka qawlan thaqilan wax ju 10 lañuy wacc nekul ci 10 kamil bi ñepp ko antan nekul ci 10 mokal ko mais 10 bi moy lan moy yek alquran ndax leer gi ci joge du joge ci lanen li wara jariñ doomu adama yeb lu mu doon ma faratna min shay'in fil kitabi xana nga ñak ko xam legi nak ñun niñ ko jëlé yalla ñu yalla jéggal tabax sa kër ni dama bëgg ñu wacce fab kamil ku ko def sa kër dina bari problème de ndax alquran pharmacie la amna ay yo xamni mbugal lay wax am ay yo xamanteni day wax fitna am ay yo xamni ci kenyan lay wax am ay yo xamni ci saada lay wax ñu ni boy ñëneenti bi daf daan def bu daan ñaan yalla ci muccul dafa am ay saara ki ay yu mu daan jang bu daan ñaan yalla soxla amna aya ak sar yu mu daan jang
wa pharmacie bo démé garab ya fa nek yépp nga nan ko ni da nga bëgg wër légui légui ba di nga wër est ce garab ya baxul wala ni ko jëfëndiko mo baxul nañ ko bayyi yonenti bi léralal nañu diiné daf ni bayina ci yeen ñaar yo xamni fek yeen ngi teyé ci yoyu ñaar du ngeen sanku mukk moy téré yalla bi ak sama sunna leleg nak nga deg nit kurise dara fek na mom ci bopam mom la xelam nakari cheikhna tidiane dafa don dafa ni won iza sami'tum minni maqalan fazinuhu bi mizan ash-shar'i فما وافق الشرع فخذوه وما خالف فاتركوا داني بوغن ديغي سي مان واخ ريك نين جيل بلانس الشريعه مان داخي كو سي نداخ ديبوناك الشريعه لو ديبوك الشريعه جيل لين لو ديبوتك الشريعه دو ساماي واخ بن واي جوك نيكو مان داي سانغ بي لوما ديغ ريك داما كاي بيسي شيخ تيجان نيكو داما راغال ناك ساي بلانس دو باخ مو جوخ لا ريزلتا بو باخول داخ بالاغا ويدي ah sadaj marina man lam yuhit bi jumlati shari'a inkaruhu ila al hala zari'a neena kep ko am ne maitriser wul yoni shari'a yep muy ñetti temer ak fuk yon ak ñet neena lo wedd rek sa alkande bo wutul man la ca fek kon motax yalla bindal ñu nasiha yalla nasiha la wax nañuy layante bir mom mu waxati ni mbolo mu ngeen dem bu fa wérante amé rek genn len ndax wérante bu amé rek sheytaane duguna deug dotul feñati motax mu ni wa kullu majlisin hawal mira fa firra anhu tanalil najat naja neena bo mbolo mo fekk wérante nek fa roccé kul ndank bayi len motax débat yi ñuy def ci télé amul ben jariñ day gëna lëndëmal sa xol sax nit li nga xamni mo koy gëna dimbali moy julli ci yonenti bi surtout suñu jamono bi nga xamni bakari dafa bari te yonenti bi sori wul ndax sa yu nek nga ne ko assalamu alayka ayyuhan nabi kon mu ngi sa kanam mais nan ngay def ba gis ko bu fekke sey beut dafa muru do ko meuna gis te beut bi beut murom amul problème xam nga ban mo am problème moy basira ya awwalan يا اخيرا يا ظاهرا نوير بصائر عبدك المتذلل سيدي حاج مالي لولو واخ نيو ميغا خامني يا جيك يا جي يا جيك جيتوول دا جيك موي بامي ام ما فال مو نكا جيك ما في نيك يو ميغا خامني يا مجي ناخ نيباي ديم بالاف يو ميغا خامني يا فين ناخ سي جيف ييب داي وناني ياو لا mune mangi ñaan yalla nga leral sa gis gisu xol jam bi nga xamanteni jam bu toroxlu ci yow kon xol bu fekenteni amatu gis gis rek nit ki dotul amati njari mam abdouaziz dabax borom ibris biñu tuddé alhaji abdoumi dafni togat ñi nga xamni adina dafa nangu seen xol baxul ci nit ku bari lu muy sikarturu yalla ndax neena dafa am ay tiñer yu joge ci ñom yu lendeum ak tiñer yu leer yu joge ci yow tiñer yoolu bu lu duggé bo yagg ak ñom da ngay mujj soppé ko motax nga dégg ñu né diiw day na melone ak lim mel légui soppé ko bogo day gaaw légui xalé yi mën nañ ko gëm partager de donné bu mo bëggé nga connecté wu di sétane say film may sétane samay film dama lay connecté rek partager ak yow donné kon dama ni bu ñëk lañ daan wéddi waye legui ku wedd rek da la nek wa yalla leral na lepp sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusih hatta yatabayyana an-nur ha yalla neena yonent bi dina le won sama kema ci jawu ji la koy commencer ba ci sen jëm nit ku nek amna lu meunta maîtriser ci bopam ni ngay magge ndax xam nga ko ken meuntu ko mota katan gogu yalla jeufleunte ak yow da sangam defna ko way gisuma dara ndap lu bënd mëno ca def ndox mota soufiane kay wax ni at-takhalli qabla at-tahalli bu ñu joxe yëre yu bëss fekk nga liggéey woon ba ñakk tilim lan nga wara ñëk def nga wara sangu ba paré la sa ba sañ waye bu fekke yëre yu wéx la la sol ko and ak tilim yëre day daal di gakk ñu bayyi ci xel tariqa bi du yëf fu
kuko jël ñetti wër gisoo yonent bi gisoo cheikhna tidiane gisoo ki la ko jox sa silsila wërut wala defo ko nam waré zikru nak dafa am ay chart sayyid ajmal ibn len walakin jadwa adh-dhikr in lam yakun bi hudur qalil tafal hudur gharib nena njariñu tuddu yalla bu fekkene dañu andut ak tewlu nena njariñu neew la te nena tewlu aka jafé da ngay dem di tewlu ki nga xamanteni ni mo la jox tariqa bi ngay def astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum bo bo agge ci jawharatul kamal day dem bu jëmum je day efan solo jëm kamu te bu ñew non ngay def ba jëm yonent bi nga jakarlo ak mom sallallahu alaihi wasallam mustafa mom bokul won ci jikom jamba anas ibn malik neena nek na ak yonent bi fukiat ay bu doon ñun la fukki fan rek ëpp na nga woné nito diko waye nak nit la ko xamni comme li cheikh ibrahima nias wax muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bayna al hajar neena nit la kat deug la waye bokut ak ñun de dafa melni jama bu nek ci xéeri doji wa ko xamul jama de bako gisé man nga defé né xéer la rek waye ku ko xam nit du ko yamalé ak yenen xéeri anas neena musuma laal loxo bu gëna noy musuma gis jikko ju gëna noy musuma wax nu mu tane deg wax ju gëna neex te rafet ni wax yonnate bi sallallahu alayhi wasallam bu gal nako fukki at musuma yedd ndax mom dafa fer rek bi mo amé ñetti at ci la ummu anas jël ko japp ci loxom ba ci yonnate bi alayhi salatu wasallam ne ko ya rasulullah hadha khadimuk lolu mo inde khadimur rasul suñu gor gu tedga bi muy way dani ya khadimul mukhtar la tansa sahbahu wa man yansahum fal madhu madhun mukhatab da do way yonent ba ci ag mu def iltifat comme ni way kat yi wax yow mi nga xamne yaay liggeyal yonent bi bul fatte sahabay da kul tag yonent bi kat baye sahabay say way mom ak njumtet yol ba du mat neena bim ko inde japp ci loxom jox ko yenen tibbi alayhi salatu wassalam yenen tibbi tek loxom bu tedd ba ci bopam dal ni yalla guddalal faram weralal yaramam barilal wursagam temere at ak ñaar fuk ak juroom dund nako mbulangerie yi nekkon ci hijaz yep moko momon ci walu wursak anas neena bop bi met sax musuma dal ndax ñaanu yenen tibbi kon ñu baye xel ñu ngi top rythme bi muy doxé boy set ki bi day melni rek compétition té mag ñi damay wax ni diko baamu fuma mëna nek ku fi ñëwaaton sa kër rek di nga bari lo soppi lepp soppé ko maalimi ndax nit ñi do xam sax ñom dañuy jaamu yalla wala dar surtout nak gamu yi mom fecc kat yu mag yépp yu retraité yi fofu lañ koy dakk kula ci daq yu khu daq la fen mo la ep way adiy te nak bo doy lo yalla yalla wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib yamul fawre wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu ndax inna llaha balighu namra qad ja'ala llahu likulli shay'in qadra ci suratul talaq yalla neena kep ko xamanteni ni ragal na yalla gatché dou la da makhraj moy bo démé ni ba dem ba yakar ni tay du bax tay lay gëna bax wa yarzuquhu min haythu la yahtasib té néna képp ku sukkas ndiku ci yalla yalla doyna la sëkk ndax yalla mom ay mbiram dafa matal té lépp lu mu doon da ko def dogal bokku na ci li gëna dimbali ndaw moy yénenté jam gis nga affaireu jalousie nit am dara nga yek sa xol ni am na lu ci nakari nit am problème nga yek ni contane nga ci ku koy def do dem fenn ku koy def setlu len ko leleg ñu baña melni tortor bi ñeké xalé dañ ci japp ben defé ni am nañ pi ci mu baax ndawal biñu suxé do xuy yaram wo yep ñu ku am na ño xamanteni sen zahir day rafet waye batin bi toujours du rafet
jul de yenente ma yenem bokum julitam jam lol gis nga li ñuy def yeb indama bu aistulu utammima makarim al akhlaq yenente bi lulay wonni sang la wa ñi ñola lakal fi nga ciosano juddof toño len yalla lu yonu ñu genné la yamuñu ci genné le complot dañ la complot won sax pour bëgg la ray nga dem ba amaat doole ñew yelif dekk ba dajale ñepp ni len lan ngeen yaakar ni tay mom lay jëflante ak yeen ñu dégglu bu baax ah ñu ne ko yow ku baax nga ñun xamuñu ci yow jëfi baado la kon ñom reconnaître nañ ñom du ñun ñu baax moni isabu antum tulaqa dem len djegal na len ak liñ ko def yeb ay até ak sonnal ko sonnal ay sabam fayonté nak mo yak jamono fim toll fayonté ah li ñuy wax nan diw dañ ko liggéey ak sériñ ko japp xolama lérul rek xolama lérul rek bu sa xol léré ngay genn sa kër ni bismillah delu ci wat ni bismillah amul dara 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 lo xamanteni man na la laal mukk waye nak ñun dañu top rythme adina bi ba bëgg faté suñu diiné té nak loolu boko défé da ngay ñak adina ñak alakhira yalla nñu ci yalla muccal sayyid haji malik ay jangalem lèr na burdu bi bu sayri la té imam bu sayri li ñuy wax abc moko dalon dafa bari won ci arab ndax ñaare lek yu saf sukari ak yu neex da ñom dañu bëgg halway mom lan mo nekkon métier bor bu am cérémonie rek mu ñew dafa ci way qasida wayla mu dem dem ba fébar bobu dab ko yalla bu la soxla dalay jël kenn mënu ci dara mom bu sayri radiyallahu anhu fébar bi dal ko mu top ab tis lol gis nga comme jamono yag na ci lol bo nek ci xéewal da ngay baré xarit waye bu natuy ñëwé gaay commencé rocci ko par ben ndax xamnañ ni mënatuñ fa am jari ñu commencé gisul kenn mutu mu ranké ba xélam ni yar ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mune xarama def qasida ci mom ñaan ko wër ci barkem ndax lo ñaan yalla ci barkem yalla da la koy may ci la defé burdatul madih bi ghasal la ñëkke amin tazakuri jiranin bi sallam ji sallam ben bereb la won ba xamne fala li ñuy wax patron daan dajé mu ne ko waaw sa naqar wi lu ko waral moy da nga bëgg fateliku dekk ya ne dekk ndekando yoy nga nekkalon am habatir rihum fi am habatir rihum tilqay fi ad idam ndax da nga bëgg ngelawli da la yobbu xalaat bi ci idam wa yow lutax fama li aynayka in qultak fu fahamata lutax sa bët yi bo ne nopi rek fo xani gëna dotti fama li qalbika in qulta safiq yahimi sa xol baangi ni fi mu toll bo ko ne xeqlikul mu gëlem cialani naam ta sara tayfu man di way yonenti bi di way yonenti bi ba dugal boppam ci kamb go xamni mënu fa genn ndax day wax ci mahasinu yonenti bi ba ca mu ne fa mablaghul ilmi fihi annahu bashar xam xam fi mu yam ci yonenti bi dal moy nit la ya dugal na sama bop de mënatu la dem mu tok jaxle lol mu gis yonenti bi alayhi salatu wassalam yonenti bi tek ko loxoni ko wa annahu khayru khalqillahi kullihim nit la kat me lu yalla bindu mo ci gën bi mu jexale tere bi ci la ko yonenti bi sallallahu alayhi wasallam solal manto mu melni dara musu ko dal ñu tudde ko burdatul madih motax mu ni ma samani dahru dayman fastajirtu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudham neena jamono musuma te gatch mukk ma dimbani ko ci daraja yonenti bi ludul ma jot ndimbal lo xamanteni ni ci yonenti bi la joge alayhi salatu wassalam yalla ñu yalla boole ci njabotam bokku ci njabotu yonenti bi rek mo wër xam nga jar nañu leral ko xalé gis nga xalé bi nek CI warul jema gaganti professeur université dafa am lu suñu khalifa ba waxone cheikh mamadou muntaka mu nek xam xam pire
waye ñi nga xamni seen xam xam ñorul xamuñu ko ndax dañi buñ né yalla ngi ni ni yonentibe ngi ni ni seigne touba ngi ni man ci seigne touba lay dem wa ablay gey president bi ngay deg tay ak premier ministre xam nga len xam nga aline sar wa legi ñom ñep buñ toge na president ngi ni premier ministre ngi bo demé ci ñom direct do ag da ngay jaar ci aline sar mi len xam mu ni len ki moy ablay gey sama xarit bu bax la lor rek la ñu commencé diko yuxu ku ne di wax xalé nañ moy tandiku nañ moy tandiku alkande yu bari yek de yu gaaw yek musiba yi ñuy dal yep togn wal yu rek la ko xamni mo la daq jaamu yalla fuf gën la ragal yalla fuf gën la liggeyal yalla fuf nga xey suba ba ngon jot nek ci deram wallahi bo ci recce mbeur nga ben bakaru jow rek ni simple rek ben bakaru jow mo gëna ban fanwéré bakari ndialo ak ñet ben bakaru ndialo ku ko déyalé do dugg aljana bu la ko yalla jéggalu kon ñu baye xel ci suñu bop li nak wax deug yalla dañ ci sante yalla bu baax ndax yalla mu ng koy yombal namu amé won juroom ñetti at xam nga ni du ñaari fan ba légui ñu ng koy def ba légui ñu ng koy def xana di dolli di len sante rek ndax sa yu ma woyé apply mi wala mo wo birëm bu ma ñëwé organisation bi day gëna rafet namu melon daw té sen taxaway la nak wax deug yalla ñuy nuyu suñu mbokk mi pap diouf dama koy soga gis legi ñu ngi koy ziaré di ko ndokel ci bis bi di sante sama wa dekk ni bu baax sen taxaway dafa rafet man de dama naqari andal xam nga lutax man xoluma ku mer ak ku meru li yalla bëgg rek suma xolé ni li la yalla bëgg da jeex dafa am ben kilifa bu wonon waxal ci yaw mo nema yow da nga ñew tiyaan ba dem do ñew nuyu sa sëriñ mané ko ana sama sëriñ mané ma xana man mané ko da nga jum man benn sëriñ la am moy sëriñ Babacar Sy xawma kanen xawma kenn ku dul mom gis nga bari ay kilifa baaxul ci nit da koy tarder na tay bo ne papa gadja nga mi sama kilifa la ndong mi sama kilifa diw sama kilifa ñom ñep buñ la yonne do fay dem nima la fonké diw djum nga dé buñ la yonné do ci lañuy xol xala da nga diw ba malaam té bo lanké amo kilif motax nit day respecté ñepp am fété señaline de néna señaline gey néna sayyid haji malik ben kilifa la am té moy yonenté bi wa marmahu marma sayyid al qawmi ahmad cheikhna tidiane moy buntam ci yonenté bi man nak seigne babakar si la xam mom la gëm mom la yakare yalla ëlëk serigne abdou aziz al amin moy sama buntu ci mom soxlaatuma lene ku nek li nga japp nang ko doylo waye kër diw mo gëna neex ndap rek falay añaji bayyi sa kër bokku na ci nité hein même bu fekkon dans la ligne lay wax na la feye gën mais bu gëne da ngay bayyi li nga japp hein jappal li nga japp nga fonku yalla fepp la nek wallahi ku jëlul won tariqa dekké salatu ala nabi muccel salam melni ci jaamu yalla di joxete yalla tax bu ñepp démé aljana nga dem bu ku demul di nga dem tariqa nak day motal jakk ji buñ ko tabaxon ni mu mat te defuñu ci ay karo duñ ci mëna julle waye li lu mu doon da koy gëna rafetal moy ihsan kessé soufiyanke nak moy ku bayyi adina wa set len nak légui jamono légui nitu tariqa moy kam da gedda adina seni xela koy agale yalla yalla muccel ci daldali jamono ndax bo xole li nit ñi ki da ngay dem ba yaakar ni islam amul ay principe bo do xol internet bi xale tu di ngay gis ñaan ku def bismillah nangam yoon di nga mom ndax amna ko hein da ngay ko xamanteni ni amul sax lu mu lek nek ci internet bi di wut ay vie pour meuna am xaliss bu mu def ci posam bon pinan wallahi wa tallahi sama secret bi kuko def di nga gis ko mom ci bopam nga xamni ki da tardé alquran ken weddul ni amna secret mais taxuko jog
taxuko jog de jaamu yalla motax alquran jog inna hadha alquran la yahdi lilati hi aqwam jeexna day tek nit ci yoonu ki bo amé lo xamanteni sa digënté ak sa borom la nak ah c'est que mën ta ñak ci alquran waye du lu ñuy jaay ku nek rek def sa marché nangam bo wëlbeuti nga nan lima sëriñ diw def kèn def lu ko ya ko def sa bop ku dundu baam juroom fukkat gis xalé bo xamni sa dooma ko mak te yalla ngi lay sutural ko ko ni la jox ma témiru jooni ma defal la nangam nga am doya di gu tolni lebaati xaaliss jox ko ko muni meng wallahi ku ko yedd togn ko nañu dello suñu bop suñu borom bat bu yomb la wax me jëf ko dafa jafé té jamono ju ku fi pool do dem ku fi pool do dem man alhamdullah ñu ñaan yalla ci barka cheikhul khalifa dimbali na ma dewuma fenn budul jotaay yi budul lo xamanteni mënta ñak dama fay dem bu jéxé ñibina wa fi nak yalla dimbali na ma kenn du fa wax nit dara kenn du fa wax nit dara bi may soga ñew amna ku fa ñew nak ni ma yow xamoo dekk bi dama lay moytu lo diw ak diw mu wax ba paré mané ko ñooñu ngay wax de seen dal wuñu sanni ci seen ba moma la gënal mané ko ndax ñoom taxawu ñok man wax ma ci yow dara mu nara tok né atay ji paré ko mané ko det fi do fi nané atay ndax yonentibi moñu ko santan la yakulu ta'amaka illa salih néna boko mané say taranga bu ko jox lulul ku ragal yalla ndax da ci jaamu yalla waye ki nga bo fessalé biram fessal posam ay jëw la koy motalé dakal mu def innahu lan yughna anka min allah shay'an yonenti bi neena nit ñi bo len topé duñ la jariñ dara c'est dage ma leena ku ci wut ngeeramal nit ñi ba bayyi fi ngeeramal yalla da ngay perte ngeeramal yalla te nit ñi andu ñu kenn tay dañ lay geeram suba ñu ni la nangam neeg la nga deg nit talal loxom c'est dage malik amul moro boko la jé lutax mune dama xamé amul moro nak lolu du principe c'est le hadji malik do beug nga jang diine ji xam lan la dan dundu naka la dan dundé xam ni kërëm daf dan manké dépense xam né lélék danañu bëgg lek mbayma du ñorogul dañuy lebi indi waye nit boko topé ci étage yu rafé sax ki ben way wax na mako waw bo topé diw nangam di nga am étage di nga am auto mané ko baye ma dem top jeuf mi nga xamni mo upp alal ci adina bi mané ko talibé mbude auto la bëgg ak étage man nga ko top mbir mi nekul fofu lèr la guy dugg ci xolu doomu adam kon imam belel ñu ngi lay sante bu baax wa ma shahidna illa bima alimna ñun de liñu sédé ci yow moy ak woyof lolu ñu koy sédé ci yow di ñaan yalla li nga xamni mom nga sumbu di daara te mom rek la fi yalla ama daara joju yalla def ci barke baye borom xam xam yu beuri genn ci ñi nga xamni ñoy liggey yalla barkel seen liggey xalé goor ci amul soxna nga xamni ñak moye motax di len def juroom ñaari alam nashra bu ngeen julle leg yalla jox len lu ngeen ciane jox len wërse wu ngeen ko yoré ndax yalla soxorul ñi nga xamni nak amnañ dañu baña tak ñoñ tamit yanati bi neen ngeen wor ndax tak soxna sunna la du farata waye yanati bi neena kep ku ko bañ nak man ko bañ ko bokko ci sama xet wi lutax fi la shaytané jaaré day bari ñuy sant suñu mbokk jigen ñi nga xamni ñoomi tamit saay ñew ci burdu bi dañuy tew di sant sama wa kër nak imam babakar sen ak cheikh tidiane mi yalla bolé nañu depuis 2013 and bi yag lol and bu amé fukki at té kenn sikku ci sa morom amna ku cey démalé lanen ñom ñi fu nek dama len fay yobbu wayé lélék babakar du am jot mané ko kay gungé ma bérep sangam dang koy dégg mu woté téléphone annulé ben programme yoy yépp lu ko wara